asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen wax ne tey damaa ñëw comme ni mu leen ko waxee woon démb lu tolloog diiru juróom ñaari fan daa leen jox ay secret yu jëm si wàllu diggante yi ndaxte dama ko daan faral di def fii toujours di leen jox ay secret yoo xam ne chaque jour dama leen koy defal comme ça parfois nag xawma parce que nit ñi dañ may woone ma alhamdulilah dangaa joxe dara def naa ko gis naa si résultat muy góor muy jigéen parfois am ñu la woone la def naa gisuma noonu la yàlla bindee àddina ñëpp nañoo bokk yem te lu ñuy def nii yëpp gannaaw yàlla xam-xam bi ñëw jox moom yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk moom mooy mottali kon képp ku fi jël dara di ko def rek ñu ngi ñaan yàlla su fekkee ne yaa ngi ko teg si njub ak si lu baax rek ak yéene bu baax yal na ko yàlla mottali kon tey secret boobu laa leen fas yéene indil mooy ngeen gis seen écran mi maa yaftaxillah linnaas min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursil lahu min baadihi wa huwa azizun hakim kon nag tey loolu daa leen fas yéene indil muy nob bu baax si rataxal diggante surtout couple yi ñaan ñu sëy wala ñi nga xam ne ñoo bëgg sëy yu demee noonu daal am na sax suraat mulk bi mu leen fa waxoon ne leen moom boobu moom macha allah mulk boobu moom liñ koy defal nit sax warta bari ndax sax bind bee njëkk gën a sax métti mooy mii mu mulk yooyu ngeen di gis am na luñ ciy liggéey ba nga xam ne góor gi bu ko takkee jigéen gi moom ba illaa yawmi diini dee rek moo leen taaxali jigéen gi tam la même chose te sax am na nuñ koy liggéey ba nga xam ne nii jigéen bu ko jëlee takk ko soo moytuwul borom këram moom du am wujj moom nu mu tudd sa borom këram dootu amati jëkk beneen jabar moom jigéen gi moom dootu amati wujj waaw yaakaar naa noonu lañ koy waxee si olof moom jigéen gi dootu amati wujj loolu boo ko takkee góor gi tam la même chose waaye nag loolu moom beneen mbir la waaye tey lu ñu tax a jóg mooy mu ngi nii muy maa yaftaxillah bi ni ngeen gis ba wa huwa azizun hakim dinaa leen indil fi nga xam ne moo gën a leer maanaam bind mi fu mu gën a leeree ndaxte da ngeen war a yaatal mi maanaam mi ngi nii mi ngeen yaatal comme ni nga gisee nii ngeen koy bindee mais dama tëb laaxi bi dama siy juum maa yaftaxillah linnaasi léegi bu ko defee nga yaatal mim yëpp yow nga bind sa tur si kaw bind turu ki nga bëgg si suuf ba mu jeex nga tëjee ko xaatimu Suleymaan bi tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim toujours rek bu ngeen bind na ngeen commencé kun bismillahi rahmaani rahim su ngeen paree ngeen lem ko ba mu baax te itam nee naa ne bind ku koy def dafa war a bind bu jub bu set te ki koy bind dafa war a am ijaaba dafa war a nekk nit koo xamante ne nii nit ku set lay doon te sell su ko defee nga jël kayit bi lem ko ba mu nekk téere nga sëf ko fi 10 ba pare di wir de maa yaftaxi bii nii lu tolloog juróom-ñaari yoon chaque jour soo ko defee incha allahu rabbi diggante boobu yàlla dana si def tawféex bu baax a baax dana ratax dina neex te kenn du leen mën na jaxase bu fekkee ne ni ma leen ko waxee na ngeen ko defee te bind bi jaar na yoon ba pare tey damaa ñëw defal leen benn entre parenthèse benn mbir mooy am na ku ma woo tey xam nga parfois dañ naan ñu baax ñi parfois ñu bañ ñu ñoo leen yàqal yow yaa ngi yónnee ni ki message damaa bëgg nga defal ma nangam man toujours ni ma leen wax rek dañuy dimbalante ay yéen ñu am sax jot parfois am na ñu bëri ñoo xam ne yàlla ma tim xam ne dañ may woo ba son duñ ma jot wala ñu yónnee ma message ma toog journée lëmb duma ko lire wala parfois sax yàlla xam doy na nit ki topp la di la sonal damaa bëgg nga defal ma nangam nga ne ko seetaloo teg sama loxo mu wëlbati ko waat naan yéen da ngeen di def nii da ngeen di def naa nangam indi ma ay wax yoo xam ne damaa dem ba mer sax ba ne ay joxe secret yi sax dama ko bëgg a bàyyi parce que dañuy jeexal sa xol bi dafa am yoo xam ne si nii nit ki su fekkee ne yow nit ki li muy def neexu la bul seetaan ay vidéo am li may def nii man maa jël sama responsabilité sama connexion lay perte di leen ko jox kon ku bëgg a déglu demal ñi nga xam ne bëgg nañ te di ko jëfandikoo ndaxte man ñi may woo di ma remercier di ma jox seen teraanga man defalu ma leen ñoom ñoo toog defal seen bopp gis li ñuy gis am seen contentement woo ma di ma jox seen ay teraanga kon nag wax dëgg neex yàlla comme ni ma leen ko waxee ku mën jëlal li ma fiy joxe te nga teg su njub nga def ko ku mënul nag allahu ahlam lakum diinukum waliya diin waaw kon nag ñu ngi yem fii dina jox di daje suba jàmm incha allah ñu ngi jégalu na si kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.